أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد المكين وعلى آله وصحابته وخير خديمه وأمته أجمعين mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki réew mi ak bitim réew man seen xarit seen soppe Abdoulaye Diop Bichri maa ñëw di jotale ay kaddu ginnaaw bu ñu teewloo sunu yaakaar jëmmi Cheikhul Khadim di sëriñ Muntaqa Bachir mi tooge jataayu sëriñ bi mu wéyal ay kaddu démb kaddu yu am solo kaddu yu nu delloosi kaddu yu rafet kaddu yu nu dalal jaarale ko ci rakkam ci soppeem ci mbokkam sëriñ Basiru Abdul Qadir mi yor kaddu yoon wi mu jotal ko jullit yépp jotal ko taalibe yépp ci anam bu rafet bu dalal xelu jullit yépp dalal xelu taalibe yépp delloo si leen ñu am ci nag masuuliya bu toll ni comme dinañuy wax nu ñuy déglu te ñu ami soppe ñu ñëw saral leen ko ngir fàttali sunu bopp ñu gën a tënku ci li ñuy jariñ tey ak ëllëg muy dëppoo ak ndigalu xalifa bi xam ngeen ni kàddu yi sëriñ Muntaqa dawal na yërmande diggam ak jaam ñépp te yërmande mooy li taxoon sunu boroom yebal yanant bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ni wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin yónniw ñu la lu dul nga nekk yërmande ñeel àdduna bi yépp yaay seen yërmande Cheikhul Khadim radiyallahu anhu mi doon yanant bi di xaadimu rasul ku ne xam na ni bi mu woowee yàlla ba bàkk ko ni ko yaa malikal mulki yaa man jalla an qawadin sunu borom ni tekk dani ko irham jami al wara yaa hëdiyan rada yow yàlla mi nga xam ne yaayu buur ñépp maa ngi lay ñaan nga yërëm képp ko am ruu koo sàkk rek na nga ko yërëm yow yàlla yërmande jooju tam tax yàlla wax yanant bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko fi ma rahmatin minallahi linta lahum waaw kon yërmande ci la nooyale ñëpp ci la nooye gën a yaatal ñëpp ba ñu man di jariñu moom yanant bi sallallahu alayhi wa sallam mu mel ni yërmande jooju dañ koy dégg ci kàddu xalifa bi mu bàyyi xel jaam ñëpp bàyyi xel jullit yëpp bàyyi xel réew mi ak ña ci bitim réew dégg nga bi muy wax ak sunu mbokk ya ci diaspora ba nee na leen ni ma ko defe ak waa réew mi ni laa leen bàyyee xel na ngeen dalal seen xel maa ngi leen di ñaanal bu baax fàttewuma leen ci dara digal nañu tam ci ñu dimbalante mbokk yi nañu delloo sunu xel ci yàlla di dimbalante ndax bu dara xewul sax nit warta denc lu tolloog dépenser ay at te gis ñuy loru mu dend ak ñoom ay kër te duñ leen taxawu astama fii ko jamono laaje ngeen xam ni jamonoy xat-xat la nit ñaa ngi jaxasoo am na ci ñoo xam ni bu nu añee du nu reer ca ba jamonoy neex kon tey jii la gën a raw ñu ngi nekk ci jamonoy confinement général presque ndax li ñuy def ak confinement soreewul ndax gis ngeen am na ñoo xam ba la ñoo génn seen kër dem ci seeni aajo bay dikkaat couvre-feu bi tàmbali te gor su nekk am na lu muy dunde te mënu koo laaj mënu koo wax te mu ngi nekk ci xat-xat kon soxla na ku ko taxawu mbokk yi ci bitim réew nga xam ni li ëpp ci réew mi ci wàllu économie bi ñoo ko fi tàbbal di tabax di investir ci seen réew yor fi ak njaboot di liggéey di leen yóbbante jamono ji ñu nekk ci xat-xat boo xam ni ñu ngi leen def confinement ñu tëju ci biir kër ya dematuñ ci seeni liggéeyukaay kenn demul fenn liggéey jaaxle booleeg sori seen njaboot booleeg nag risque yu rëy ndax xam ngeen ni ku ci wàcc liggéey fi mu ne nii tembe ñaana luñ ko kenn jafe na pour nu indi la foofu tamit nu ciy ñaan état bi ñu taxawu leen ndax nit ku mu doon boo sañoon sa réew ngay tëdd bañ a sori say mbokk ñu taxawu la ñaanal la kon ñu ngi ñaan réewum Sénégal ak état bi ñu bàyyi xel mbokk yooyu taxawu leen ndax nag bu fekkee dañuy ragal wàllu wàllante bi ñoom tubaab yi am nañu ay jumtuwaay yoo xam ni képp ku ci faatu dinañ la dugal ci ay kees encastré la ba muy ñetti kees
ñu door laa désinfecté ba doo mën a wàllee def ci ay produits yoo xam doo teel a yàqu. kon nag nanu xool ak jàppandal ñu indi leen te taxawu leen te xam ni ci réew mi la nu bokk te nag metti na ndax sori sa njaboot nekk ci réew moo xam da nga fay tumuranke te foofa déegi bari na amatuñu fu ñu suul wala bu ñu la suulee am na ci loi yoo xam ni dañ lay may durée bu fekkee tam dem nga fukki at wala ñaar fukki at da ngay ñëwaat ñu xool ndax dañ la koy sullil nga joxe ci pexe wala lu ko mooy mën nañoo xëy def ci lu leen neex yooyu yépp nag di mat a bàyyi xel ñu taxawu mbokk ya foofa. kon xalifa bi ci biir kàddoom bàyyi na leen xel mu ngi dalal seen xel bu fekkee tam loolu état bi mënu ko ci yéen it terewul ngeen dalal seen xel te xam ni jullit fu mu mënti nekk faatoo fa tey def lu baax di ko yéene na xam ni jëfam du naax saay dana ko fa fekk. yéen ñi ñu bokkal Serigne Touba xam ngeen ni Serigne bi nekk na fii ci Gabon bi mu fa demee ñu exilé ko am na soxna soo xam ni ñëwoon na wax ko yu mel noonu daa ragal bu faatoo ay mbokkam dañoo bokk ci ñuy wax cannibal nga xam ne dañuy jëfandikoo nit mu ragal leen ragal nag bu faatoo ñu jëfandikoo ko mu ñëw ni sëñ Touba dama lay jébbal sama bopp bëgg nga dimbali ma ba samay mbokk buñ ma jëfandikoo sëriñ bi ni ko incha allahu keroog bi mu faatoo sëriñ bi da koo jënd ci ay mbokkam ci koppar am ku wax ca ñoom ni nañ ko jaay sëriñ bi ndax aada yi bokkul ñoom seeni néew dañ koy suul buñ ko jaayee sëriñ bi ba mu suul ko bu demee ñu wëlbati ko ñëw sulli ko jëfandikoo ko waaye bañ ko jaayee sëriñ bi ba mu suul ko ñu dem ca guddi ga di wëraat néew booba di soxna wër nañ ko ba tàyyi gisuñu ko nu ñëw di ko wax sëriñ bi mu ni ba ngeen ma ko jaayee ba mu lew ma laa ko def ci sama ñoñ jox ndigal ñi may jox ndigal nu jëlal ma ko fii yóbbul ma ko Tuubaa mu nga Tuubaa ka daan def loola nag jugu fi taalibeem bu koy liggéeyal te yéen ñi nekk foofu xam ngeen ni kenn ëpp leen taxawaay ci daayira yi lu ne yóbbante ngeen ko ci liggéeyu sëriñ Tuubaa bi kenn gënu leen a bëgg sëriñ bi kon dalal leen seen xel te xam ni bu état bi tam mënta am jumtuwaay yum leen ëndeet ku ñu fa rob sëriñ Tuubaa dina la taxawu ndax li mu mën ci taalibeem kenn mënu ko ci sab taalibe te sëñ Tuubaa ngeen gëm moo nekk ci seen xol yi kon na seen xel dal te xam ni kum ci mën a doon it bu ñu la robee foofu sëriñ Tuubaa rek moo lay nangu ngeen dalal ci seen xel. ñu dimbalante nañu dimbalante nañuy dimbalante mbokk yi ñu dimbalante kenn mënulul boppam dara yàlla borom bi cër yi yemalew ko képp ko yàlla jox booli te yow xam nga ni defaloo dara yàlla lu tax nga am booli mu jox say moroom ay palaat te defuñu ko lu tax ñu yor ay palaat sunu borom yow mi mu jox booli xam nga ni dalaa séddale loo boo nanguwut a séddale nag yàlla am na fulla gu toll ni day nangu sa booli jox la ci palaat yi ngay dem di tàllal sa palaat ñu lay sédd alal wéyut ñàkk wéyut àdduna lépp day soppeeku dañuy dimbalante te yàlla tax yàlla nee na dimbalante leen ci njekk ak ci lu baax te bañ di dimbalante ci bàkkaar ak ci noonoo dimbalante leen ci ragal yàlla ak ci mbaax xam ngeen ni fi mu ne nag la ko ñépp soxlaa gor si sonn nañu rikk waay te xalifa bi fàttali na ko ñépp nee nañ dimbalante génne woon na 200 millions njëkke ci lim ñu digal tayit ci biir kàddoom dégg ngeen mu ni mu ngi fas yéene def leneen ndax moom jëfam yàllaa tax mu koy jëf du ci dugal suma du ci dugal riya waaw jëfam moom yàllay kese day ànd ak ixlaas waaye digal nañu ko fàttali ñu ko te ku bëri yërmande la nanu góorgóorlu ñu dimbalante ndax am na musiba yuy xew fi ne masaay bi yépp dal sunu kaw dara tegunu ko lu dul di ñàkk génne wàllu ñi nga xam ni am nañu wàll ci nun xam ngeen ni azaka ñu ngi koy fawe bu baax ci réew mi te ñu ngi génne xaalis di ko wanewoo nit ñi saraxeetuñu dara dimbaleentuñu kenn ku ñu tane mbokk yi ñu ngi leen di seetaan yu mel noonu rek moo indi lii kon nag jamono jii wëy aajo wooyi soxla nañ ko lañ leen dimbali wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda allah wa xayran wa azamu ajra wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu wa huwa xayru raziqin yàlla nee na lu ngeen def ci lu baax ci dépense dinaa leen ko wuutul ndax man képp a woomal te mën naa leen koo fay lu ngeen jiital ci lu baax di ngeen ko fekk ci seen bàmmeel mu leen di xaar nañu dimbalante waaye képp koo xam ne du mooyu nga ci woote bi yàlla bii munu digal lànk
di nga bokk ci ñi nga xam ni ëllëg dañuy dekki silmaxa ndax wax na ko wa man a'rad an dhikri fa inna lahu ma'isatan dankan wa na'suruhu yawma alqiyamati a'ma qala rabbi lima ashartani a'ma wa kuntu basiran qala kadhalika atatka ayatuna summa nasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa ci suratu Taaha yàlla nee na ku dummoo yu yii ma leen digal muy sama téere bi lim leen waxte lépp di leer nga nekk ci li la neex doo jàppale koo tane doo def lu baax doo taxawu kenn duma la wax dara waaye dinaa bàyyi ba bis pénc nga dekki ma silmaxa loola ngay wax sa borom naan ko lu tax ma silmaxa fii te ba may dund ci àdduna njàccaar laa woon yàlla ni la ba ngay dund dama laa joxoon ay preuve digal la ay ndigal nga sàggane ko man kat duma fàtte waaye tey dinaa la fàttelu rikk waay mbokk yi nañu dimbalante ku nekk am na koo tane dend ak moom te mu nekk as gor su sonn te du la ko laaj am na ñoo xam ni lañ doon yëngu tey lépp taxaw na nga dëkk ak ñoom xam ne ñu ngi ci coona nga yor loo mën a dem ba at waroo xaar ñu la koy wax nañu génne te dimbalante te yàlla tax ñu def ko li wajhillaahi def ci tawasul ñaan sunu borom tàqalenu ak tawat ji xam ngeen itam lii xew donta yenn saay tooñ yu bari bu musiba sunu borom di wàcc mel ni dafa laawaale ñëpp ndax wa taqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum xaasa alquran na ne ngeen moytandiku fitna bopp su wàccee du yem ci bopp ñu doon tooñ kepp xam ngeen ni tey néewalante doole gi tooñ gi ci àdduna bi jaayante doole bi kiñaan gi ci àdduna yàqante bi xëccoo bi xeebante bi yooyu mën naa indi lu mel nii mu laawaale ñu ci seen yoon nekkul waaye lay dalal sunu xelit mooy yàlla waxoon na ni yaa ayyuha alladina amanu alaykum anfusukum la yadrukum man dalla iza htadaytum ilallahi marji'ukum jami'an fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun bu fekkee yéen a ngi jubal nag moom yéen ñi gëm fekk yéen a ngi jubal nekk ci la ngeen war a nekk du leen lor mukk dëngu ka nga xam ni mu ngi yàqate kon lu bon bu jugee Sëriñ Tuubaa dafa wax di kuy def lu baax di wax lu baax di yéene lu baax bu dee dox ci yoon seen lu bon ci kanamam bu mu ko tax a tiit na dox bu baax ni muy doxee du dab lu bon li kuy def lu baax di ko wax ak di ko yéene bu nekkee ci mbedd gestu ci ginnaawam lu bon topp ko bu mu ko tax a yokk ay jéegoom na daagu lu bon loolu du ko dab lu bon daa am yoonam lu baax am yoonam kon képp kuy góorgóorlu ci li la yàlla sant di jubal di am yéene ju rafet na sa xel dal te xam ni jàmm képp ci lay mujje yàlla nag léeg-léeg mu wàccee musibaam ngir am ñu mu soxla bu ko defee ba noppi nag da ngeen di xam ni virus bu mu mën a doon rek ndawal yàlla la bu jeexee jeex na waaye nag jamono bii la ñu soxla nag jàppalante na ñépp taxaw ñu dimbalante génne koppar yi ku ne taxawu ña nga tane ngir jëmmi yàlla loolu la ñu yàlla digal loolu la ñu yanant bi digal loolu la ñu Sëriñ Tuubaa digal te nu bàyyante xel ni doomu réew mi ña ca bitim réew nañ leen yërëm nañ leen bàyyi xel ndax ñoom kat sonnoon nañ ci réew mi lu dañu ko fiy def fitna gi ñëw na bu fekkoon tey jii fitna gi daa yem ci sunu réew képp tey ñun ñëpp fa la ñuy yaakaar ñoom ñu yóbbante nu dara ngir ñu génn ci fitna yi ñu nekke waaye tey nag musiba gi daa wër àdduna fépp foo dem nii la mel kon metti na kon nag ñun nañ leen bàyyi xel ndax ñu ngi fi bàyyi seeni njaboot buñ leen cee mënee taxawu ñu taxawu leen ci yërëm leen te yàlla tax jàppale leen ba jamono soppiku sëñ Muntaxa wax na ak ñu lim ñu war a digal dawal na yërmande ak ñun teg nañu ci aw yoon delloo nañ ci yàlla wax na tamit ñu dellu ci sunu boroom la sëriñ Saaliwu wéyjuram wu tedd wa daan wax radiyallahu anhu waxoon na ni képp ku fàtte yàlla dala fàttaliwul boppam rek waaye bis bu la fàttalee boppam ci lu tuuti dootoo ko fàtte xam ngeen ni lii bi mu ñëwee ñépp a ngi dellu ci yàlla te loolu nag moo nu war dañu tuub di sàkki sarax dellu ci yàlla te xam ni àdduna yàggul léegi nu jóge fi ñu nu gën fuuf ñoo nekk ci biir suuf si kon nañu dellu ci yàlla ñu tuub sëñ bi loolu leen digal dellu leen ci yàlla yàlla képp mooy boroom mooy buur yàlla képp amut tàmbali amut yemukaay yàlla moo du tële du fàtte du ñàkk bay aajowoo kenn kudut yàlla am na loo soxla ci nit ñi te yàlla moo nu digal ñu dimbalante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na allahu fi awni al abdi ma daama al abdu ala awni aqihi al muslim nee na yàlla dina nekk ci dimbali jaamam gis nga foofu xarfu fii la yonent bi dugal allahu fi awni al abdi fii la wax ndax day nekk daa iman yàlla moom mën na booram daa iman soxlaalul kenn dara te tëlewul ci dara mën nay dimbali jaam bi daa iman ndax moom rek a ko mën
jaam bi nag léeg-léeg lay mën a dimbali mbokk jaamam moo tax foofu mu indi ala maa daamal abdu ala awni axiihil muslim feek jaam bi mu ngi dimbali mbokkum jullitam léeg-léeg lay mën a doon ndax nit ki day tële nit ki day ñàkk nit ki day feebar nit ki day dee nit ki day wuute kon nag fii ñu ko mëne te mën a dimbalante waaye rikk fii lañ ko soxlaa nañu dimbalante génne leen li ngeen denc dimbalante ci te yàlla tax tabaw ak seen bopp yàlla loolu rek mën naa tax mu daal fii jële musiba mi ñëpp dellu ci tey ndax nag lu ñu leen mën a wax yàlla képp a fi wàcc lii mu fi wàcc wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal joo'i wa naqsi min al amwali wal anfusi wa samarat wa basiri sabirin la ca teg dinañ leen nattu nu ne yàlla teg leen ay balaa wala nabluwannakum bi shay'in moo xam dara lay doon min al xawfi ci lu ngeen di tiite fi mu ne ñëpp a tiit wal joo'i wala lu ngeen di xiife ñu bëri taalatuñ seen cin dañ ko mën ta wax min al joo' wa naqsin min al amwal ñu bëri seen xaalis dem na ndax entreprise yi fi mu ne nii yu ci bëri ci fayit la ñu jëm économie yu bëri day daanu kon jëm nañu tam ci ñàkk sunu alal waaye wal anfus ak ci sunuy bakkan ñaataa dee tey dëkk boo dégg ñu naan 10 000 20 000 15 000 7 000 Sénégal yàlla defal ko sutura mu am ñaari dese képp war nañoo delloo sunu bopp yàlla te santaat ñaan te dimbalante ndax musiba mi yàllaa ko wàcc waaye nag wa samaraat bu ñu fàtte tam tool yi man nañ ci yaakaar lépp fomm yàllaa koy def waaye nag su boobaa wa basiri sabirin yow yanant bi na nga bégal ñey muñ mooy ña nga xam ni bu leen musiba dalee dañ naan ci yàlla la ñu bàyyi ko ci yàlla la ñuy dellu yàlla képp ay tege moonu teg kon nañ dellu ci sunu borom ñu ñaan ko def tawasul yërëmante dimbalante te yàlla tax ku nekk nga jege dimbali ko te yàlla tax ñu bàyyi xel ni ñoo bokk réew mi ñu xeexandoo coronavirus bi mu génn ñu jël sunuy matuwaay mën naa am bala ñoo àgg ci koor gi yàlla bari na sutura mu jeexal kaa yi ndax ñu mën a dellu ci yitte yi waaye nañu jàppalante xalifa bi daal li mu war a wax ak ñun wax na ko ndawam li nga xam ni ku rafet kàddu la di sëñ Basiru Abdul Qadir jottali nañu ko ñu nit dégg nañ ko kon nag sami'na wa ata'na dégg nañ ko nag waaye dinañ ko jéem a topp ndax loolu rek moo nuy jariñ te nag taalibe bu déggee ndigalu sëriñam jëfe rek kon ñi ci kaw te tane seeni moroom nañ leen dimbali nañu dellu ci yàlla sunu boroom ci jaamu ko nañu sàkk ay sarax nañu tuub nañu jàng alquran nañu jàng xasaayid yi nañu dimbalante nañu bàyyi xel ña ca bitim réew te sonn tëje mënatunoo ñëw ku nekkoo tane nga dimbali ko te yàlla tax yàlla na yàlla faj aajo yi seen mbokk la woon Abdoulaye Diop Bichri